abi ba tey maa ngi fi nga xam te mooy Diamaguène comme ni ñu koy defee rek di leen toppal lamb ak li nga xam ne mooy lu ci biir ginnaaw bi nga xamante ne bii tey tombeek woon ak le 30 juillet 2023 heure bi war nañu fekk ci arène nationale ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Narou Sogas ak combat yi fi am ak waa Jàmbaar production ñu gis combat bi li ci xew ak ni mu yàqoo maa ngi toog ki nga xam ne mooy frère Liss Ndiago muy Laurent Ndiago dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi Laurent maa ngi lay nuyu de la siyaar. waa gis nga bëgg naa la ginnaaw mi sant yàlla jul si Mariam ba seel di sant suñu ñaari waajur di bëgg jàmbaar yëpp Laurent tey maa ngi lay fekk ci terrain bi te heure bi war na leen fekk arène nationale ngeen di préparé di jàppale ki nga xam mooy Liss Ndiago ci diggante ak Narou Sogas. waaw naas nañoo ñëw faj si mer quoi bilaaxe ak tamit xam nga ni mu demee moo tax ñëw fii di football pour xol yi féex yaa ma gën a xam. mais tey combat bi ngeen préparé ko ngeen dem fu ne dugg fu ne daj ci ay coono yu ne pour seen diggante ak Narou Sogas ñu ñëw ba ñu subal combat bi làmb ci demee nii bi ngeen koy yëg ci la leen fekk. waaw naas ñun ñi ngi doo wàcc. dem ba ay ba 2 heures du matin ñi gëm ne dañuy bëre barke Allah ji fàllu mais tamit xam nga ñun politique gu ñu quoi ñun dañuy làmb suñu liggéey la bëree di politique ñoom dañuy liggéey quoi ak lu mënta am rek nañ ñu bàyyi ñu bëre ndax tey jii nii règlement bi lan la wax CNG sa mag bu gaañoo da ngay bëre sa raq bu gaañoo da ngay bëre comprendre nga sa yaay lañ la may ak sa papa maam da ngay bëre mais tamit war ñu jàpp tamit keneen fee doo bëre wala. mais si tamit nekkul li réew mi yëngu moo tax mu demee noonu. non réew mi daa yëngu. am na côté yoo xam te ne moom côté stade bi daa yëngu. waaw comme naaj moo lool. gars yi seen game la rek. mais lamb ak politique daal àndul. waaw lamb lamb ji kon dañ koy politiser. non maanaam soo bëggee dégg dëgg. nguur gi bëgguñu lamb. waaw man maa ko wax. te ñu recevoir ak lu lamb pale ay millions yu bari. bul ne axlu làmb da ngay lim ay tour ñu recevoir quoi mais du axlu làmb. waaw non du làmb yëpp ndax ñun ñii demuñu. saay man ku bëgg làmb ma bëgg la ku bëggul làmb bëgguma la ndax sama métier la man daal loolaa nguur gi bëggul làmb man maa ko wax man Laurent. loolu tax mu tabaxal 32 milliards arène nationale. loolu noonu. non man jooy moo ko de. non lamb yàgg naa jooy fu nekk. dafa leer man si terrain sax damay bëre saa man naay bëre rek ñu may fay. waaw mais daal nguur gi moom. bu dee yow bëgg nga ko dégg wala bëggoo ko dégg bëgguñu lamb man maa ko wax man. waaw. waxuma ko ngir dépasser kenn sama wax la. man la engagé quoi. ku bëgg lamb ku ne. doo génn kaas ku bëggul lamb nag yaay génn kaas. waaw. léegi bi ñu leen di woo ni leen làmb ji du am noo leen mujjee ak seen programme yi ngeen nekkoon di ko def. waaw da yàq xaalis rek. waaw. barki Allah gi fàllu ba pare tas ay yaakaaru xale yu ndaw. waaw te tamit barki leeru alxuraan boo génnee ñu xool la nga ne leen dañuy bëre dañuy yuuxu kontaan nga toogaat tuuti ne leen wóoragul loolu neexul quoi. barki Allah gi fàllu tamit xam nga. daa métti daa yomb quoi. mooy lamb Sénégal daa xawut a avancé barki leeru alxuraat te lamb sport national la football yi ñu fi gis ay basket yëpp gaan dañ kaa wala yaan ñun moomuñu ko mais lamb ñun ñoo ko moom bañ tamit yenn dëkk yi sax dañu roy comprendre nga mais ñun ñoo ko war a gën a fonk yeneen dëkk yi lamb Gambie moo gën a avancé sax léegi bu Sénégal waaw. léegi tey ñàkk avancé bi boobu noonu à part nguur gi ñoo jàpp ni seen loxo mi ngi ci. ñu war a jàppale làmb daal nañ jàppale làmb ku bëggul làmb mu xool leneen lu mu def ndax tey jii bu làmb yàqoo Sénégal bëri bandi de. waaw loolu naka gaay di doxee. billaay wallaay taalaay mbëree ñëpp laa la wax bu làmb yàqoo képp ku si amul métier di nga taxaw si tëli bi te du ko jar. comme que am nañ xel ñi ngi liggéey làmb liggéey la nañ liggéey rek na leen si gaay jàppale ko waa comme que amuñu ay usines yu bëri. waaw tamit lamb genre usine la rek na si gars yi jàpp gaan waaw mooy logique. léegi tey ki nga xamante ne mooy Liss combat bi su ma jumlee bi mais 3e fois ñu koy renvoyé naka ngeen koy dundee ak nga leen koy gérer boobu. waaw métti na trop tey instant bi yoratuñ gars yi te ñun fii madame la maire monsieur le maire man xaw ma ne sax ndax Diamaguène am na maire wala man ni mu toll. leeru ma barki Allah gi fallu ndax mosuñu ma jàppale man xaw ma ne Diamaguène am na maire bu góor xaw ma ndax am na maire bu jigéen man daal xaw ma si dara
ndax mosuñu maa jàppale sama koñ day taa ba tey comprendre nga yee mosuma gis ñu teg fa sar suuf ne maire bee ko fi indi comme loolu wóoruma du ma wax lu nekkul dëgg yee nice lamb jàmm ga daa métti booy ñëppay dem stade nag mais yow mbër bi sa avance ngay waajee lamb waaw sa avance ngay waajee lamb te da ngay yoreel yenn maaraay sa radicat bu ñëwee nga fay boor lan mooy bànneex bi daan bégal ñi nga àndal kese waaw mais ñun tey jii bu làmb yàqoon nga ñëw si man ne ma lan la làmb defaral ma ne la tur la ma may coo yokk na ma coono yee mais fayu ma xaalis nice waaw. léegi tey adversaire bi neexoon na préparé wala. non comme nuñ doo waajee rek ñun benn waaj la ñuy waaj rek. mais waaj est-ce que tamit du am différence. ñee tardel nañ man ndax lis man mënul jël combat may jël combat yee looloo tax boobu ba tey bëreew mais man bu ma fi jëloon yeneen journée heure bi bëri naa ba dem sama propose adversaire mais laa gi fàllu laa la waatal nii ba tey nii sànq ba ma toogee fi ñu ngi may woo ay combat quoi mais mun naa fi jëlaat combat moog datu lis bi jeexee boo yoruñu da nga leen di jàppale quoi kenn taxawul si ginnaaw diñ jàppale man de man nit jàppale wu ma si jàmm gën bi koo xamante ne ni borom doole nga yéen man maa ko wax quoi waaw ku ma jàppale rek na génn wax na jàppale na ma man waaw. léegi tey CNG boo amee message boo leen di lancé ci lu mel nii ndax nekkul c'est la première fois lamb yàqoo ci lu mel nii. waaw non man aw ma lu may wax ak ñoom daal ñoom nañ xam ne ñoom ñooñu diriger bu leen keneen diriger ndax ñoom mbooloo lañ diriger ñoom nañuy demal seen expérience bopp rek bu ñu xaar xalaatu kenn yee mais man dama xaw a yaakaar ñi ngi xalaat pour ñeneen mais ñoom nañuy demal seen conscience normale quoi yee ku fan pay bi ku ne dës ngay doon. nañ gëm seen bopp rek dëggal seen bopp. ginnaaw ni lamb ji demee nii am nga combat MMA su continuer nii ba Liss du jaaree foofu. Liss bu gisoon MMA day bëre léegi. non damay juum Laurent Ndiago mi laa wax am nga combat MMA. MMA bi laa la fa laay dëkk damay bëre fii de mais sax may bëre MMA man may mbëru MMA léegi. benn rek nga ciy bëre. barki Allah gi fallu si laa dëkk. damay bëre MMA ba tas. yow doo xool xanaa. sama combat le 16. octobre la sama adversaire gis naa ko nice affiche yi léegi ñu dugal ko féeg kon saay xeex la rek léeg-léeg nga xeex ak ku la fuuf xeex la rek affaire de góor la rek kaas la dañ leen di tëj te maag benn nit lañuy tëj fekkoon dañ may tëj ak ñaar sax bu ma toogee naa ne foo dégg nañ ko sot yaa ko mën amu fa mais benn nit lañ may tëjal waaye yow bakkan tuuru ñu ne góor nga waaw léegi tey état bi njiit yi ñuy jiite tey réew mi gars yi naan mi ngi yëngu mi ngi préparé yëngu nangam sangam tey loo ciy lancé message wala ñoom loo leen di wax. ii saay man moom politique gu ma ko waa bar sëñ ba saay ñoom ku si nekk rek ñoom ñoo ma ëpp xel sax. mais Laurent tamit. ñoom mbër dof la yow mbër du xalaat boobu man mënu ma si dara. non Laurent yow loo nekk ndaw porteur de voix nga tey boo waxee ñu bëri ñu ngi lay bàyyi xel di dégg say kàddu di ci roy mais am nga message boobu man sama kuddu jàmm lay laaj ak samay nit mais man jàmm laa leen di ñaanal sax. yee mais munoo leen forcer luñ bëggul mais man maa ngi leen di ñaanal jàmm saa su ne bar sëñ Bamba yàlla na leen yàlla defaral jàmm rek bar sëñ Bamba. Liss loo koy wax. Liss xale la day waajaat rek nekk si boppam waaw billaay ak lépp waax si du jeex waaw moo ko fa am bis du romb boromam waaw gis nga buñ ko waree bëre rek dañ koy bëri bis du romb boromam waaw mais gars yi tamit bu ñu mënee jàppale bu ñu gisee beneen avance ñu song ko de. waaw mais kon yéen ba léegi nii bañoo leen sax bëre mercredi wala jeudi balaa saison bi. saa ñun kay samedi sax bii di ñëw baax na dimanche moom jeex na moom. am na mënatul am. samedi yeeg dimanche yëpp jeex na. waaw saa nañ ñu may jeudi sax mercredi fi des wala jeudi sax bii di ñëw baax na wala mercredi waaw wala mardi ginnaaw suba. waaw ndax waaw. saa suñuy gàllaagee ngi gàlle ba tey ñun ñi ngi toog di xaar. bar sëñ Fallou. mais gàllaaji boo ko doon xayma li ngeen def ci xaalis. saa ñoom fay ñu luñ def si làmb gi. plus mu yàqu ñett fois. waaw te maaraay ñoom luñ digaale woon ak ñoom jeex na kuñ si demaat da ngay fay. waaw loolooy logique bi quoi waaw. Laurent bëgg naa ci yow. kontaan continué ah. nice.